non pas Sorano kii maison de la culture Douta Seck xam nga moo gën a ndaw boo leen fa dugalee duñ fees. Non yaa ngi naan bu leen dugalee Sorano Grand Théâtre day moom dafay rëy ci ñoom Sorano dina xaw a sax rëy ci ñoom boo leen yóbbuwoon maison de la culture Douta Seck wala bi nekk fii ci Colobane duñ ko feesal ñi woowee leader politique est-ce que ñooñu nag ñoo taal réew mi ñi woowee les leaders ñoo jiite parti boo leen dugaloon Sorano wala Douta Seck gi du fees mais est-ce que si ñooñu gis nga lim gi nu mu ndawee est-ce que manifestation mas na fi am ba ñu am kuñ ci rey amul te bëgg yàlla bu mu am ñan ñooy dee doomu baadoola bi doomu jaaykat bi doomu nappkat bi doomu menuisier bi doomu mécanicien bi mais ñoom leader yi du kenn ku nga xam ne moo si ñàkk bakkanam te ñaanuñu ko yàlla bu si kenn ñàkk seen bakkan donc nañu moytu yenn wooteeg fitna bi ndax Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar dañuy wax sunu Sénégal sunu gaal nañu joow te man ko waykat bi loolu wax kon nañ ci bàyyi xel bu baax may nuyu tey ñoo xam ne nii dañu def témoignage di wax ne sunu matinal bi wax fa dëgg neex yàlla duñu ko tardé ku ci mel ni kon Omar Xuma Xaadim Xuma ñu ngi nekk sa xaar yàlla maa ami Thiam moom it mi ngi si xaar yàlla ñu leen nuyu baax borom caakri bi ñu ngi dëkkaat sama rakk bi Maribel Thierno Balde sama goro bi ma koy nuyu baax mi ngi nekk foofee ca xaar yàlla ayca Yacine yaa ngi ree rek toppal commentaire yi rek niroo non yoo lay de wala yoo lay de te nuyu woon mool yi sama mbokki mool yi ak mareyeur yi démb dañ ma oo di ma attaqué seen président dina pourquoi ngay nuyu mool yi doo nuyu mareyeur yi kon tey donc maa ngi nuyu waa géej yëpp waa axlu géej axlu géej est-ce que doo ko yemale foofu axlu géej maa ngi leen di nuyu ñëpp nag ba ñu jëli sax ñu koy door ak yéene kaay pour dee média tribune yéene kaay dafa ñëw ci bugaan gi dal yi ba nga xam ne xàcc na kurpañam moom mi nga xam ne nee nañu ba Macky Sall demee seetkat ba dana ko ku gàtt ki ku xees ki dee boo nga moytu ko bu baax ndax mën na laa wuutu en tout cas moom Bougane Gueye Dany waxul moom kese da nee na yaa Barthélémy Diaz aussi. non dañ xam naa dañ ne ko ku gàtt ku xees moo lay wuutu mais buñ jàpp ne moo fi gàtt xees donc moom Barthélémy Diaz mi ngi fi mais Bougane Bart moo ko sut ci taxawaay ma def ne moo ko sut est-ce que du Salbe Ndom moo leen defal gisaane sama xarit bi Salbe ma koy nuyu nee na benn kilifa moo ko wax en tout cas moom nee na xeex bi fu mu nekk nii du ko yemale Sénégal xeex bi da koy jël yóbbu ko da koy jëlal avion yóbbu ko biti réew ñu daal di koy xeex nag te nee na nag mi ngi sàkku ci conseil constitutionnel bi joxoñ na leen baaraam wax fa dëgg neex yàlla mu ngi leen di avertir di leen xamal ne kon wàllum loi bi nañu ko appliquer donte Benno Bokk Yaakaar mënul bokk nañu ko xamal mënul bokk ci élection yi moom Bougane Gueye Dany loolu la xam ne ndax nee na nag ñi ñu jàkkaarloo nii ay bandi lañ Bougane nee na ñi ñu jàkkaarloo nii dañuy afficher indo di jouer kaboy si suuf donc nañ ci bàyyi xel bu baax li ñuy wax ci kaw wax li ñuy def ci suuf du benn Bougane Gueye Dany mooy wax ba pare ba noppi nag nee na jamono ji ñu ngi teg seen i deal di waxtaanu biir néeg waxtaanu suuf ngir xool nañuy jàllalee li nga xam ne mooy liste Benno waaye nag te bu jee sénégalais nañu xam ne bés bu lii ñu def bu jàllee troisième mandat bi moom jàll na mënatuñ ci dara moom loolu la xam ne donc nag nanu ko xeex ba si cëppaandaw ga nee na xeex bi bu ñu ko abale bu ñu ko mayee nañu ko jënd rek demanteex moom ci li nga xam ne moom mooy législative yi moom Bougane Gueye Dany ci yéenekaay groupe des médias loolu la xamle ba tey nag Antoine Félix Diome ci yéenekaay groupe des médias di tribune jàkkaarloo nag moom it agresseurs yi ak samba boy yi defkatu ñaawteef yi reykatu nit yi nee na leen wax fa dëgg neex yàlla nag dëkkab dóore fayoo koy tas te nag faw ñu fayuñ tax yéen bien boo ngeen xam ne dootuñu may dara samba boy yi defkatu ñaawteef yi ndax takkadeer yi ñu ngi seen kaw te bie boo ñu waajal duñu leen may dara moom yi Antoine Félix Diome moo leen dànxaaf noonu ñu ñëw ba tey ci wàllum li nga xam ne moom mooy insécurité bi Antoine Félix Diome ci réew mi quotidien le ministre de l'intérieur nee na nag képp nga xam ne gis nga lu la jaaxal wala ay agresseur di dicter seen i loi si ab koñ wala ci benn marché wala ci mbedd mi bu la neexee nga laaxatu woote 1 2 3 maanaam 1 2 3 bu dee les États-Unis dañuy wax 911 bu dee fii ci réewum Sénégal nag numéro vert baa ngoog doo fay dara wooteel 1 2 3 nga dénoncé bu ko defee nag gaañ wàcc si terrain bi en tout cas Antoine Félix Diome loolu la joxe mooy numéro bu bees bi nga xam ne joxe nañu ko ngir nag képp ku nga xam ne samba boy yi ñu ngi dicté seen i loi sa seen kër wala seen koñ wala sa marché ba wala fu mu ci manti doon direct news nee na Benno nag a-t-il besoin d'adversaire loole nag Moustapha Diakhaté moom moo ko xamle ci yéenekaay bii di direct news laaj la bu mu samp l'info ñëw ci 2 poids 2 mesures forfaiture direction générale
des élections fu mu nekk nii dafa mel ni dafa jàkkaarloo waa Benno Bokk Yaakaar lalal ko tapis rouge ngir nag du mën a jàll nànk dox nànk ñoom Aminata Touré ngir bokk ci législative yi ñoo loo sabab nag waaye Yewwi nee nañu woote nañu renfort te bu jaree xeex dinañ ko xeex bu jaree wàcc ci mbedd mi nañ ko wàcc ci mbedd mi bu jaree guerre dinañ ko guerre du samay kàddu ñoom ñoo ko xam ne ñoom waa Yewwi askan wi yéene kay bii di l'info di def critique bu gaa ngay dañuy transfert le combat international utal na xeex bi visa jëlal la ko roptaan yóbbu la ko biti réew wala bu gaa na xeex xeexu biti réew parce que na ko nag jël xeex bi yóbbu ko sa biti réew critique de ba tey législative bi enjeu 14e législature bi xam nga ne Sénégal assemblée nationale bu nga xam ne nii ay député yu am profil bu baax député du peuple duñ fi nekk naa ma may député APR bi man duñ fi nekk maay député Benno maay député Gëm sa bopp maay député Yewwi député askan wi député clan député yu nga xam ne jàmbatu askan wi moo leen tax a jóg am na nag ay benn ci assemblée nationale nee nañ naka la législature bi nag di xeeñ ni neexu leen naka la li ñu gis ni ñi bëgg nekk ay député bés bu ñu demee assemblée nationale mooy gën a bon donc dañ ci askan wi bàyyi xel waaye Y'en a marre ñoom nee nañu dañ leen jaay xel du leen ko jaay jënd waaye Y'en a marre nee na waaw ba tey ñëw est-ce que du ma dem taxaw rek déedéet bu taxawal foofu justice insécurité direction de la Félix Diome waaye Y'en a marre nee nañu dañ leen jaay xeer bi luñ leen ko jaay ñu jënd ko nag ñoom xam nga gars yi dañoo dañ leen dégg di leen dégg waaye Y'en a marre ñëpp d'accord nañu dem nañu woon retraite ma dem fële te yàlla. kon yow bi nga doon wax sànq ba tey nii. wala kii laa war a waxal. ah man kay xaw ma ko waxal wala Birahim nag xam nga ne nii neexul. Birahim neexul ah taxaw fee di wax ne doo xam sa looy wax. waa léegi yéen jox leen ma quotidien bu leen neex rek fële na la ndax fi ma toog nii peut-être man ma mën ko jàllale. en tout cas critique dafa wax ne ñoom waa Y'en a marre takku nañu taxaw jël nañu xeex bi wàllum insécurité bi ci réew mi législative yi waaye it seen bëgg-bëgg du lenn lu dul kii du Antoine Félix Diome na abale ndax nag dafa jot fu mu nekk nii mu abale réew mi bu yàqoo rek moom moo ko yàq ñàkkum kaaraange gi insécurité bi faatu bakken gu sakkan gi gis nañu yéenekaay bii di Le Quotidien def ci ak taxaw seetlu ak nag matukaay yi nga xam ne jot nañu ko sa jël waaye Yewwi Askan Wi sa pegg ba ñu ngay dànqaafu nee nañu mobilisation bu mat sëkk mobilisation générale la ñu woote yéenekaay bi dikk na ci ñu jàll ci beneen yéenekaay acca boo leen ma jox ma jël Le Quotidien kon foofu la génne ci faatu bakken gu sakkan gi nga xam ne moom moo am yéen a ngi bëgg a yéex nag de les leaders de Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk nii nee nañu lépp lu nga xam ne choix la silence la choix bu nga xam ne président Macky Sall def na ko seen i investiture ñoom dinañ ko nangu ndax moom mooy seenam njiit donc lu mu def dinañ ko nangu Khalifa Sall préparé leen ma l'exclusif parce que ñëw na ci choix boobu Mame Sidi Khalifa Sall ci L'As Quotidien ñoom nag yëkkati na kàddoom Khalifa Sall yëkkati na kàddoom jëm ci direction générale des élections waaye it waaye Yewwi Askan Wi seen jafe-jafe yi ñu nekk nii ak Benno Bokk Yaakaar fu ñu bàyyee Benno rek warees nañu fa bàyyee waa Yewwi Askan Wi en tout cas moom waa ñëw na ci l'exclusif mi ngi ñëw ci choix yi nga xam ne président Macky Sall daf ko def ci investiture yi sa Tëngéej Ndiagne Diop la ñu def tête de liste départementale ñëpp nag d'accord nañu ndax Béni ñëpp d'accord nañu ne Ndiagne Diop wax fa dëgg bu ñu ko defee tête de liste warees na mën a nekk ndax nag bi ñu demee ci élection yi doon nañu ko xeex waaye gis nañu moom moo si am ndam te ñëpp nag d'accord nañu ne kon mën nañ ko def tête de liste waaye liy jur coow li moo di jaari jéen bi nga xam ne moom lañ jël ni ku jigéen en tout cas coow li bari nañ si lool démb rek ñoo ngi jàllale benn élément ñu nga xam ne ñu ngi jàppale yoon ni càmm peut-être ak yeneen si ay jigéen yu nga xam ne nanguwuñu ko wax si kaw nee nañu d'accorduñu ci choix jaari jéen te bu fekkee nag jàll na bie boo ñu xam ne ëllëg lu ci am ñoom la waaye nag jaari jéen nee na ñooñu nga xam ne ñoo di wax dañuy ruube waaye ñoom xam nañu bu baax la muy tekki ci biir parti bi di Benno Bokk Yaakaar wala APR foofee sa Tëngéej montée des tensions en attendant le conseil constitutionnel li ko waral nag du lenn lu dul conseil constitutionnel bi nga xam ne juróom-ñaari sages yi date bi ñu leen waroon délai bi passé na 72 heures ñetti fan waaye tey ñoo ngi si juróomi fan est-ce que du loolu moom mooy xam bu taal bi ndax bu fekkoon wax nañu wax ji léekoon jeex na bu yàgg le Témoin ñëw na si Yewwi Askan Wi fu mu nekk nii nag fa ñu tegoon seen tànk teggeewuñu ko dëkkab dóora la ñu woote ne nu fayoo koy tas noppi nañu ngir defanteex nguur gi nga xam ne moom moo fi nekk Bougane Gueye Dany nag moom nee na xeex bi wax fa dëgg neex yàlla utal na ko visa
da koy yóbbu biti réew ndax nag xamal askanu ña nga xam ne ñoo nekk sa biti réew doxalinu nguurug Macky Sall gi jëfinu maa tey nga xam ne moom moo fi nekk Yacine 8h01 ñu jeexalee Odia dafa ñëw Antoine Félix Diome daw na de def na Usain Bolt jàkkaarloo ñi nga xam ne ñooy Samba Boy moom nag ay Samba Boyam ci Odia moo di waa Y'en a marre gis nga ni ñu taxawee nii waa Y'en a marre yi nga xam ne dañoo daas fanaanal nee na ñuy xeex bi ñoom ñoo ko jëlal seen bopp waaye nag gis nañu Massaly bu Thiès moom mi taxawal parti bu bees nee na nag moom rupture moom moo koy andi ci réew mi doxalin bu bees moom moo koy andi ci réew mi gis nga waa Y'en a marre da jàpp ak waa Yewwi Askan Wi fu mu nekk ñoom it taxaw nañu ñii ñooy ay Samba Boyam moom Antoine Félix Diome ci biir Odia ndax ñi la fas yéene defanteel waaye nag ñun lu ñuy xaar mooy mu defanteex suñu agresseurs yi ñi nga xam ne ñoom ñooy dicté seen i loi teg fi ndawal te kenn du ko teggi reykatu nit yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi kenn sañatul génne lu ñu mën a renforcer ci patrouille yi nañu ko def rafle yi nañu ko def ndax nag yittewoon nañu ko loolu askan wi dañu war a mën a dox seen i yitte ñi liggéey dem liggéey ñii dem jàngi dem jàngi ñii dem xew te dara du leen ci fekk loolu nag moo jafe ci réew mi ndax boo yónnee sa doom ci bitig bi sax boo xefee du dellu si waat sàcc nañu ko moo fi am ci réew mi de fa dëgg neex yàlla tës dina si ñëwaat del xool rek Mansour Diop. Merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye ñu jàll ci xibaar yi 8h moo jot passé de 2 minutes. un 2 3 mooy numéro bi nga xam ni boo ko bësee jokk police bi nga xamante ni bii ñoo lay mën a wàllu si boo nekkee ci situation sénégalais bu nekk war koo xam ministre bi wax lu jëm ci wàllu biir réew mi moo ko annoncé ni kat jëf-jëfu Samba Boy yi faaw ñu ngemm nga xeex ak ñoom jamono ji ministre baa ngi wax ci ñàkk kaaraange gi Sénégal yi di jànkuwanteel lu mooy loolu itam fas yéene jàkkaarloog ñoom ni ki itam ñi doon ay criminologue seen xam-xam ma ci jëm ci bandeek na muy doxale daañu joxe seen xalaat ci biir xibaar yi wax itam ci trafic de migrants Sénégal def na ci jéego yu am solo ndax yëf yo dafa dellu gannaaw par rapport ak 2021 waaye teewul nag daañu gën a daas ngànnaay yi ngir xeex ak boobule phénomène wàllu tàggat yaram dinañ ci ànd ak Baye Mantou Mboup yenn kay lañu koy ndax kepeek Mantoulaye ci bundooy faram fàcce gi Mame Mbaye Ndiaye. Voici Trafic News. Papa Alé Cissé